Assalamualaikum warahmatullah mbokk yi li ngeen di gis ni mooy cangaayu suratu yaasin bu mag bi nga xam ni mooy dox ci wàllu ubbeeku ak wàllu alal wante it ak protection ndax mooy cangaay bi nga xam ni mooy yaasin bi ànd ak wa ja'altu lahu maalan mamduudan ci diggante ayaat yi ba mu jeex ak 310 ci inna haza la rizquna ma lahu min nafaat ak 1111 ismul jalal muy ahamun saqakul xalaun yes ak ba tey 310 ci aaya bi nga xam ni moo di walahum rizquhum fiha bukratan wa asiya limu 644 muy ismul jalal walqaytu alayka mahabbatan minni moom 70 ak itam yaa ganiyu yaa mbughni yaa karimu ci limu 270 ak mbooleem ayatul rizq yi nga xam ne moo nekk ci biir alquranul karim ak xaatim yi nga xam ni moo ko tënk muy xaatimu murabbaam ak muhammasam su ko defee cangaay yooyu am na ci yu nga xam ni bind nañ ko ba noppi moo nekk ni ngeen jàkkaar lool su ko defee moom ñu ngi koy wecceekoo ci 60,000 francs muy fukki junni ak ñaar ci mbokk yi nga xam ni ñoo ko doon laajte am na fi ñu liggéey ba noppi ñu ngi koy wecceekoo 60,000 francs moom ak parfum bi nga xam ni moom lay àndal ak it yi nga xam ni ñooy composé cangaay bi incha allahu rabbi képp ku ci bëgg mën nga woote ci 78 566 35 79 wala nga envoyé vocal whatsapp ci numéro boobu incha allahu dinañ la wax nooy def ba jot ci cangaay yi bu soobee yàlla barakallahu fiikum